What up, dogs? It's your boy Chon. AKA waxkatu xeme AKA le vrai député du peuple AKA wax li gars yi dañ gën ci suuf fu sooma léegi ay taal seen bopp meen ay bëggee ñëpp ñu am seen Modou Gassama tey dama koy nëbb quoi dama ko wane ñu am seen waaw tey damay def vidéo exclusive pour wax ci affaire si lamb ji laay ñëwaat parce que démb dama seetaan benn télé de la place tu vois te balaa may commencer télé yi bàyyi leen toppandoo quoi tu vois télé Sénégal yi vous êtes à court d'idées quoi tu vois koor gi boo jàppee guddi gi kii def 2S def tout là kii def quartier général amul benn création quoi dimanche yéen ñëpp ay teg lamb bu dee ngoon gi 3h 4h ngeen teg rab ñu am seen du leen ay fu bees wala ni génn quoi ngeen bàyyi concurrence boo ngeen def loolu amul njëriñ quoi télé yi vraiment boo jàppee même da ngay bëgg seetaan dara sama obligé nga dem si yeneen chaîne internationale pour am loo bëgg quoi parce que da ngeen toppandoo rek bu kii invité mbër mi tey suba mu ñëwaat invité mbër mi ça n'a pas de sens am ngeen xel xalaat leen ngeen def ngeen varier seen programmation bi seen directeur au programme la ñu xool loolu mu ngeen nekk fi di copier di plagiat quoi amul chance léegi bon tey li may wax mooy je vais revenir sur la lutte quoi da nga ciy wax boo joxee gars yi mer muy dëgg neexul démb saa naa Modou Lo muy wax ak Balla Gaye defee na quoi man li mu constaté mooy li ma je reste man dans ma position Modou Lo warul jël Balla Gaye man Balla Gaye mais Modou Lo warul jël Balla Gaye démb sax moom bu xalaatee lu mu waxee war na xam ne moom mii lu muy wax ni mais il se contredit quoi parce que moom nee na waa ji bi mu simee ko contre Gris Bordeaux dafa rus parce que biir bee mbax affaire noonu quoi isnafil te nee na dans sa ay waxam ba léegi Modou nee na dafa bëgg maanaam moom combat boo xamante ni maanaam su waa ji simee ko ñu ne i kii tey mu rey Modou Lo tu vois donc moom su ma déggee ci lu may wax moom Modou dafa bëgg combat boo xam ne tey ji day nekk combat choc combat xam ne day bëgg moo adversaire de taille ko xam ne tey ji day wér am doole mu def lu métti quoi donc dans la vie on peut pas vouloir une chose et son contraire quoi loolu nga bëgg ba pare dem jëli Balla Gaye nekk il ne tient plus la mu mel la melatu ko kon ba lu tax nga koy jël raccourci nga bëgg pour nekk roi des arènes c'est pas ça li ma la waxoon moo nekkaat Modou man su ma tàndee à ce que yow nga jël Ama Baldé doo fi xaar ba Ama Baldé rey nit nga ne koy soog a jël ku daan Malick Niang Tapha Tine Baye Peul ama neex tant de lutteurs mais ko amul loo koy bañee quoi Balla Gaye moo ko doon mais Balla Gaye il ne tient plus mi ngi bañ di kii nii quoi yaa bañ ba ne Balla Gaye da nga bëgg su ma déggee yow Modou da nga bëgg lu yomb li ma waxoon rek Modou mais da nga bëgg a lekk quoi c'est dangereux quoi c'est dangereux Balla il ne répond plus yaakaar sa làmmiñ donc yow da nga waroon sax mën a mën jox leen Ama Baldé par défi nga ne ma ñëw quoi parce que dafa bokk ci grandeur ngay may revanche koo ragalul Yékini du sama mbër mais mënoon na loolu ku ko laaj revanche da la koy jox parce que boo wëlee sa bopp mooy loolu da ngay looloo mbum sa mooy ko mais li nga def ne vraiment da ngay fuir ses responsabilités quoi waaw man daal je m'attendais à ce nga jël Ama Baldé wala sax nga jël benn Tapha Tine mu nekk combat choc xarañ bi ngay wax ñu génn ko quoi parce que quoi qu'on puisse dire man Modou sa combat yëpp benn combat moom ci neex muy contre Eumeu Sène foofu moom vraiment da nga étaler sa classe da nga convaincre ñëpp bëre bett ñëpp ñiy seetaan ak ñëpp donc man combat bi d'accord ma ci quoi parce que gars yi nañ Balla Gaye mbuusu ndox la nga bëgg a jël mbuusu ndox bi bu jël mbuusu ndox mi jël mbuusu ji njeer bi gars yi lamba ji mooy loolu quoi ma pare foofu ma ñëw la ma xoon ci combat Siteu bi rek Siteu bëreewul Issainfil bëreewu fi lu convaincre nit ñi lamba ji caga yi ñoo lay topp Issainfil bu la caga yi toppee caravane yi bàyyi faal yi topp la nga def caravane nga fay moom lamba ji moom moo lamba ji moo frère bëreewu fii du penk boo def du faxat du dara du benn geste boo fi def am nga da ngay def open press mu fees loolu rek nga fi indi comme ay passé daan la nga na ko toj sa bopp tojul mais xool naa vidéo bi xoolaat ko any kind of angle fu nekk xool naa ko fa sa bopp tojul arbitre yi mënuñu nekk à 0 mètre sa bopp toj deret ji wala ngaal ñu lay kii man loolu nay bàyyi mbër mu daanu saako mu laj mbër mu daanu ba fanaan ak moom rek da ngay bidanti bu ko jéem a rafet génne da nga war a dem entraîner xam ne daa am mbooloo mu ne sa ginnaaw nga war a dem jàngi bëre bu ko rus parce que yéen ay simbakat ngeen wala Lansar dafa bëre ba amul ay mbër beneen Tidiane Faye moo fa xaw a nekk mbër mais ay yow ay fëgg la ay nees ay simbakat ngeen woon loolu ay mbër géej gee neex rek ba géej gi tëb donc am ngay caravane ñoo li mais di question da ngeen ay bën a bëre sénégalais li bàyyi def yow bi ngay bi la békaay di tàllal loolu comme démb békaay tàllal la fii ngay waat ñu benn rajo ngoon rek ñu comédien ni léegi géej gee neex ba géej gi tëb rek mais doon ay mbër dañ jàngi bëre nag parce que boo demee ba mënoo bëree am ñu bëri loolu topp da nga koy kii wala nga def comme ni nga def cant gi grand théâtre fële nga tëgg ay concert op ay Pape Mayel Diop xam nga Pape Sira Dia dóor say dóor mais lamba ji wàllu teel na si géew bi lem de mënoo bëre ba sa fan si demeen ngay sonal nit ñi maa ko wax man ma la con ngay sonal nit ñi loolu leen mbër ma xool leen ci lamba ji ma def voilà lamba ji loolaa ci wax di sax am na yeneen di ma war a waxaat ci lamba ji gars yi dañ lay merloo quoi yow dëgg lamba ji léegi caga jee ko yàq quoi ak caravane yi ay dajale sa 15 scooter caga ji topp la sol seen i bëri dem 2 heures di xam ndax nga fa ne champion nga champion lañ koy bëre champion day mel ni rëg-rëg xam nga rëg-rëg kenn du lame champion walaay Modou Anta boo yaay gërée ne yoolu nekk fi di taal seen bopp te doo leen dara man du ma jël an seen fan si kii maa ko wax men te dama koy wax bu leen neexee ngeen saaga wax lu ne dund ma leen sax ngeen sol nit ñi léegi li ma bëgg wax mooy maanaam mbëri ñoom kontaan naa si ñoom quoi ñi lamb am na si ñoom yaakaar rëg-rëg lamb am na si yow yaakaar gërée nga Modou Anta dina lamb na si yow yaakaar garga mboose maa ngi koy saan garga mboose muy taw yi lamb ñoom taal boppam naan ay nii garga boo xee nga ne contre boo ñaar da ngaa ruux garga
kon du Boy Niang da ngaa ruux Boy Niang war na la daan da ngaa ruux boo leen jógee taal seen bopp moom di ko wax leen neex te boo leen ñëwee si géew bi leneen ngeen wane yow Garga war nga mën a bëre ak Lac Rose encaissé lu metti Lac Rose nga daan Lac Rose ñëw Boy Niang di rasu ba daan la noonu nga toog di kii di rasu te boo leen tege seen man mi di ko ku leen fekk saal ngeen taw seen bopp da leen def ngeen defaay ni da ngay mbër da ngay mën ay Modou Lo am fulla Modou quoi que Modou dafa am fulla sur dafa am day bëre góor Modou Anta day bëre góor Moussa Ndoye day bëre góor ñoo doo leen waxal dara mais na mbër xam tey ji 80 caga ñoo leen topp 30 scooter nga fees stade bi gars yi xooltuñu ko mën a bëre léegi lamba ji xooltuñu ko mën a bëre ku fees stade la ñuy xool mooy lamba yàqu na loolu demee quoi ay amu sëb naka mu donc baa ko wax na gars yi xoolal lamb ji quoi Modou Lo moom damaa bett quoi waroon jël am Balla Gaye quoi lu ko dee métti gayen ko jël Baye Fall waroo ko jël Ama Baldé men boo ko jël Tapha Tine bëre góor champion day bëgg dër bi champion day bëgg dër bi ñemee soog man Modou xam naa ne fax daw benn mbër mais nag fu nga bëri allemand quoi dama laa gisee woon quoi tu vois donc sama gars yi ci loolu laa wax quoi parce que dafa gars yi dañuy def affaire dugal ay vidéo commentaire du ñu mën a comprendre man farlu ma benn mbër je suis là je fais mes analyses quoi forcé wu ma kenn koo xam ne tey ji moom da ngay ñëw pour lii wala nii analyse laay def wax sama xalaat ci làmb ji sañ naa ne mbër mi gëree la Moussa Ndoye góor yàlla la sañ naa taxaw ne Papa Sow góor yàlla la tu vois ak tant de personnes yoo xam ne tey ji ma loolu quoi donc maa ngi jox rendez-vous si benn vidéo next time après am nay fay divers moo la def mais lii fale ma defar clin d'œil quoi parce que gars yi da ngay wax dara ñu lay kii maa ko waxaat Siteu jàngil bëre Garga bossé contre Boy Niang da ngaa ruux Modou Lo waroo jël Balla Gaye da nga jël combat choc Ama Baldé ak Tapha Tine mbuusu ndox la looy jëlee mbuus la di ko naan jëlee mbuusu ji njeer bi wala mbuusu kaan bi men it was so easy boo dëgg mu mer tu vois CNG bi tamit am naa lu ma jox quoi Alioune Sarr wàññul dagg bi métti na boo defee prêt ay prêt 3 millions banque da nga koy fay 5 ans te mbëri seen dund dafa nekk seen kër yi day fees chaque jour ñuy boor si ñoom dafa bëri donc laay fu mbëri dafa métti donc bu leen teg mbëri ay yenn yi quoi am na yoo xam ne tey jii peut-être mën nga ko kii mais ay sorte delbere ku jekku nga génn quand même ku jekku da nga génn jéem fexe jekk ñi nga war a dagg mooy genre Lac de Guiers gi bëriwul deful dara bëri wax Lac de Guiers dañuy bëree quoi Lac de Guiers dajeeg Modou Lo ñàkk fayda ba Modou Lo def lu mu leen def ñëpp lay jéppi quoi kunkal moom bu dajeeg ku ndaw deful ful la rek après gars yi dañu koy jéppi donc yow Lac de Guiers bàyyil soo ko ji li nga xam ne dëgg mais tu es mal placé pour nga kii donc shout out it was your boy Thion di bëggee ñëpp you know what I'm saying